Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy suivre à travers Mediaplus 221 ñu ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su nekk yéen a ngi seen biir émission di ci dëkk bi tey nag édition spéciale lañ koy def lu tax parce que tey le 2 avril suñu président bi nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye tey la prêter serment fi nga xam ne moom mooy Sicap mu jóge foofu dem palais dem defa passation de pouvoir donc sama gars yi ñu leen koy defee saa su ne balaa ñuy démarrer nag damay bàyyi sama ñaari naataangoo yi nuyoo ak yéen bu ko defee nag ñu ñëw expliquer tey xew-xew bi fi am Arouna maa ngi lay nuyu. Kaba nuyu naa la. maa ngi fay. maa ngi lay nuyu di nuyu sama beneen naataango bi Babacar. Comme tu viens de le dire mooy prestation de serment bu président Diomaye Diakhar Faye def tey et puis dellu foofu encore jóge fa dem palais pour def passation de pouvoir ak ex-président muy Macky Sall waaw dinañu dugg si fond bi dinañu dugg si forme bi mais pour l'instant voilà en attendant ñu dellu si waat si plateau bi. D'accord maa ngi lay fay bu baax a baax di am di bokk ak yow tout le temps maa ngi lay nuyu bu baax. Carla maa ngi lay fay di la ziar di sama wàccuwaay di la ñaanal jàmm di ko saaku ci yow di nuyu sama naataango bi Arouna comme ni nga ko waxee si début bi tey dafa nekk jour bu spécial le 2 avril président bi nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye di def prestation de serment mu ngi ko defee au niveau du Sicap comme ni nga ko waxee bi mu fa jugee nag ñu toog ko ànd ak moom jubale palais pour mu def passation de pouvoir avec l'ex-président Macky Sall ñu def ko ci dal mu doon image bu rafet comme ni nga ko waxee rek foofu la ñu tàmbalee ci kanam yi ñu dugg ci yeneen waxtaan wi daal jërëjëf Penda. merci beaucoup maa ngi lay fay bu baax a baax voilà comme ni ñu ko waxee rek en amont gis ngeen tey Sénégal macha allah li fi xew du ma ne guléet mais ñëpp kontaan nañ ci parce que tey. Je peux dire que suñu président moo nekk le plus jeune président de l'Afrique si on peut le dire comme ça nekk na jeune maanaam chômage bi metti woon na bari woon na jafe-jafe bu baax a baax mais population bi jeunes yëpp a jug parce que avant dañ doon gis ñi fi daan nekk tout le temps depuis 1960 ñoo fi nekkoon léegi nag ñun dañoo ñëw mais en tant que ñun jeunes pourquoi pas ñu jéem a changer li fi nekk carrément et je me dis que ils ont réussi parce que boo demee ci bureau de vote yi avant da nga daan gis certes ay mag ñoo fa doon nekk mais bu biyoon bi da ngay gis ni que carrément jeunes yëpp def nañ tey li leen wax parce que mënoo nekk citoyen ba pare te li la wax ak sa dëkk nangoo ko def mais ñoom tey président ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye accompagné aussi de monsieur Ousmane Sonko jàpp nañ ci bu baax a baax tax nañ jeunes yi am beneen vision et dire pourquoi pas duñu jox chance ki nga xam ne tey jeunesse bi la ñoom ñu jiite réew mi ñu xool fan la ñu mën a amener tey nag mu nekk 2 avril mu nekk bis bi nga xam ne bis bu rëy la contentement la bu baax a baax te feeñ ci xar kanam yëpp macha allah te ñi ngi koy ñaanal yéen bi yàlla na oyof ci moom te ñu ni tamit ñu jàppale ko ci bu baax a baax dem na fi nga xam ne moom mooy
centre international Abdou Diouf fi nga xam ni CICAD la mu nekk à Diamniadio mu def foofu prestation de serment te prestation de serment dafa bokk ci ki nga xam ni moom mooy jiitu réew mi parce que tey ni corps yëpp di ñuy defee prestation de serment comme nga nekk militaire comme ñuy def médecine leneen ak leneen ak leneen donc ki nga xam ne moom mooy suñu njiitu réew def na ko tey fële ci Diamniadio bañ fa paree après midi bi mu dem fi nga xam ne moom mooy palais suñu ex président bi nga xam moom mooy Macky Sall fas yéene koo jox lenge yi accueillir ko teg ko waxtaan ak moom ba pare soog a génn palais amoon na bis bi tey nan nga ko jugee ak yan kàddu nga ci mën a sànni. waaw xam nga bis bi tey li ma siy njëkk a xalaat ñi ma siy xalaat bu baax a baax mooy sénégalais surtout nag ñi ñàkk sañu bakkan yoon bi dafa gudd woon trop du gulet c'est toujours comme ça les élections sénégalais yi ils sont pas violents si élection nga koy xam majorité sénégalais ak par rapport ak politiciens yi yaakaaroon nañu dëkk bi fay tàkk voté nañu en masse delluwaat seeni kër mais j'ai l'habitude de le dire élection bi règlement de compte personnel la woon entre population Sénégal ak gouvernement Macky Sall processus bi guddoon na bakkan yi tuuru na mais ça ne date pas d'aujourd'hui parce que comme je le dis tout à l'heure mooy que ni y a eu de l'évolution en 2000 première alternance entre Wade et Abdou Diouf ñu jóge foofu defaat beneen alternance 2012 mooy Abdoulaye Wade Macky Sall ba tey dama jàpp ni évolution la woon si conscience su sénégalais yi ñu ngi woon depuis 1960 ñu ngi ñëw si Abdoulaye Wade si Abdou Diouf génn si Abdou Diouf dugg si Abdoulaye Wade génn si Abdoulaye Wade dugg si Macky Sall mais cette fois-ci d'autres évolution mais révolution la parce que jamais si histoire au Sénégal on a mis tant de jeunes en prison presque 2000 jeunes ou 2500 jeunes tant de vies perdues des gens assassinés comme ça des enfants de 14 ans 13 ans élection yi nu mu demee noonu rek la mënoon demee il fallait woon Sénégalais jugu en masse pour ne pas donner une minime tuuti chance si pouvoir bi sax ñuy espérer que ni ñu ngi jàll ak ñoom deuxième tour. waaw franchement dëgg la day mel ni comme ni ko nit yi di waxee rek règlement de compte la woon entre Sénégalais yi ak suñu ex président parce que dañoo toll fi nga xam ni nit boo sonnee amoon na ak ni nga koy wone parce que ñoom dañoo dem ba dañoo sës. léegi manifestation am na jàpp nañ ci jeunes yu bëri mais taxul ñu bàyyi amaana bu doon keneen la mënoon na bàyyi mais dañoo am gëm-gëm am yàqin ne yoon bi ñu jëm dina metti mais il faut ñu xeex parce que mënoo bañ a xeex nga toog ni li nga bëgg di nga ko ci am mënu nekk il faut que nga xeex pour que la ki ngeen di fi teg ëllëg jëriñ seen réew surtout Sénégal dafa nekk population jeune bi nga xam ni amaana dëkk yu bëri tey bëgg nañ ko donc boo ko amee nag il faut que nga valoriser ko li ci nekk yëpp nga mun ko def bu ko defee ñëpp mun cee gis ci seen bopp. Babacar dama lay bàyyi nga comme li ma wax sama naataango bi rek tey bisu 2 avril bi nan nga ko dundee. waaw jërëjëf Carla ndax Arona donc wax na ci wax yu am solo muy bis boo xam ni c'est un jour historique. parce que am na chef d'état africain yu bëri ñëw nañ fekkee ko comme ni mu daan amee ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ainsi de suite noonu lay demee saa su ne comme ni ñu ko waxee nag donc élection bi dafa xaw a exceptionnel parce que élection bi li fi jaar yëpp ba yàlla def moo am te amul benn jafe-jafe fi ñu commencé fi ñu tàmbalee un président boo xamante tamit président bu moom en personne sax lu ko bett daal na ndax yi foofu day wane suñu borom ndax yàlla moom lu mu namm kenn mënu ci dara donc bi muy ñëw Sonko moo ñëw bi demee ba Sonko xam ne mënatul dem mu jël teg Diomaye ñu am seen slogan Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye donc bu ñu xoolee les gens ont voté pour Sonko on peut dire ça parce que Diomaye li ñu fi fekkee récemment élection locale yi même fi mu dëkk fii fam dañ ko fa gagné donc mais ba tey loolu yëpp amul njariñ li am njariñ mooy Sonko yoon bi jaar population bi génn defal ko lu ñu musul defal fii un homme politique pour dire vrai
population sénégalaise liñ defal Sonko defaluñ ko un homme politique li ci des nag yàlla mooy yeggali nit nag am nga mbébét nañ am yaakaar comme ni nga ko waxee ñu jàppale leen xam nañ li fi nekk parce que li may wax rek toujours les Sénégalais n'ont pas demandé trop le minimum mooy ku feebar mën a faju ku xiif mën a lekk l'emploi des jeunes ñett yi ku ciy jàpp ku ci ñëw rek songu ñett yooyu jàpp naa ne dinañ la may temps li ci des yow nga mën ko yeggali. loolu maa ngi dégg si sa biir wax bu mën a dagg sax nga ni Sénégalais yi li ñu defal Sonko mosuñu koo defal ci benn homme politique lan nga yaakaar ni moom moo tax tey population bi yëpp li ñu defal Sonko defaluñ ko benn homme politique. waaw li may yaakaar man li may jàpp mooy c'est un mécontentement populaire. parce que jeunes yi dëkk bi dafa metti boo gisee tey jii mbëkk mi lu mel ni immigration clandestine bi di am gars yi amuñu xëy ñu ngi bëgg a lekk affaire yi cher loyer bi gis nga ni mel gars yi sont fatigués ba nga xamante ni Sonko bi mu ñëwee d'après ses discours gars yi gëm ko ci ne tamit jaar na impôt et domaine doon inspecteur des impôts et domaines te leeral na boppam moom taxaw na ne man musuñ ma taxal ci dara ku gis loo xam ne def naa ko te jaarul yoon mais je défie qui que ce soit taxaw leen nga ni Sonko kat jaar nga fii ak jaar nga fii xale yi nag ñu am benn yaakaar ci moom ak coono bi fi nekk ñu jàpp ne bés buñ jëlee suñu réew mi teg ko ci loxo kii lépp luñ bëgg dina am jàpp naa ne loolu daal moo tax ñu jàppale ko ba pare Sonko daal c'est un phénomène man phénomène laa ko mën a jàppee mbiru suñu borom la du leen di calculer parce que bi mu ñëwee booy taxaw jaral leen seen bakkan Sonko lu mu wax ñu ni waaw di jël seen propre moyen di def ci parti bi Sonko ñu dissoudre Pastef terewul booy yi gën a ñëw Sonko ñu yóbbu ko en prison booy yi gën a ñëw mënoo xam yëfu suñu borom la daal di leen ñoo tax ma ni nag mooy pouvoir boo xamante ni man dama leen yërëm personnellement dama leen yërëm parce que ils vont gouverner sous pression mais nag ñu leen di ñaanal parce que Sonko bu réussir ñun ñoo réussir bu échecgee ñun ñoo échec parce que ñun ñoo nekk Sénégal li suñu maam Abdou Aziz doon wax boo nekkee ci gaal gi bul ñaanal gaal gi mucc bu gaal gi muccee ñëpp ñu nekk ci gaal gi nañ mucc kon nag fi mu toll ni Diomaye mooy gaal gi bu muccee ñun ñu mucc bu échecgee ñun ñu échec ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal yéen bi oyof fépp fu mu bëgg a jëmale Sénégal mu yóbbu ko. macha allah kàddu yi rafet na trop parce que comme ni nga ko waxee parce que gis nañ bañ doon def seen caravane yi avant élection yi di am Sonko dafa wax Diomaye kàddu bu am solo ne ko population bi la fas yéene fal buñ ko gagné incha allah xamal ni jeunes yi duñ la may dara mooy lan maanaam jeunes yi la fa teg tey dañuy xaar li nga wax même boo du jëfe lépp mais nga jëfe ci parce que duñ la may dara bu fekkee suñu ex-président lañ mayul dara donc ñu ni tamit duñu may dara li ñu war mooy ñu liggéey jëmale suñu réew kanam ahona bu ñu jógee foofu parce que gis nañ le 25 mars premier discours suñu président Bassirou Diomaye Faye dafa souligner ay pàcc mooy lan dafa ne tey bu ko yàlla defee mu nekk président de la république incha allah te nekk na ko sax dafa lutter contre la corruption mooy premier point deuxième point bi ñu gis fii dafa ne lan la refondation de l'institution du moins et aussi gis nañ mu wax fi aussi l'intégration africaine mu jóge ci foofu aussi ne dina abréger souffrance des femmes et des jeunes pàcc yooyu la mu souligné Arona yan nga ci xalaat ak lan leeral nañ ci mën a indi. waaw mais li nga wax léegi nii loolu bu ñu tàmbalee depuis 2014 ba Sonko nekk inspection des impôts ñu dénoncé ay nit yu nekk Sénégal te duñu fay impôt duñu fay taxe loolu moo tax ñu rajo loolu moo tax Macky Sall dàq ko fu ñu nekkoon xam nga déjà nga nekk un simple fonctionnaire ngay xeex corruption loolu mooy corruption état bu far rek investisseurs yi bailleurs yi ñëw laxasu si moom lu warloo ak ñoom ak dëkk gi duñ ko def dañuy toog 10 ans 15 ans duñu fay dara te Sénégal ressource boobu la gën a am mooy taxe ak impôt Diomaye moom ak Sonko boo xoolee seen programme foofu la ñu tàmbalee politique mën naa ne Sonko loolu moo ko dugal si xolu sénégalais keroog ba ko Macky Sall dàqee sénégalais yi nekk Sénégal ñi nekk diaspora bi ñëpp sentir ni bëgg Sénégal ak dénoncer ce qui se passe loolu moo tax ñoom ñu raje ko
ñoom nag ñoom ñooy jël Sonko en charge début bi yëpp foofu la ñu dem 2019 mu jël 3e position si ginnaaw Idrissa Seck. foofu nag la commencé nag fësal na programme bi mu bind livre teg si programme am média bi yëpp ñëw wuusi ko ñu koy poser question muy faram-fàcc benn fan la bëgg a jëmale Sénégal et là l'État a compris foofu la ñu commencé avant injustice bi di ñëw si moom injustice dafa njëkk a tegu si ay nit c'est que nguuru Macky Sall benn problème la amul dafa mel ni bu loolu mujjee moom son problème kenn amul droit am ambition si réew mi def na ko Karim Wade enrichissement illicite il y a 25 personnes sur liste bi doomu ab Karim Wade boobu Ablaye Wade la ñuy jël génne ko tëj ko si prison 3 ans exilé ko ñu ne déet Khalifa Sall ñu gis ni Khalifa Sall mu ngi si bonne position ñu tuumaal ko c'est affaire mairie bi tëj ko 2 ans génne ko yàq casier judiciaire am mais 2021 bu ñu songee Sonko nag Sénégalais ne ça suffit et pourtant boo demoon tey États-Unis wala nga dem France bu ñu xamee ni kii mooy futur président dañ lay protéger ba keroog ngay nekk président mais ñu la faagaagal mais malheureusement en Afrique bu ñu xamee ni kii mooy futur président rek dañ lay faagaagal toll nañ foo xamante ne ñu ngi naan mais après Sonko mii nekkutul comment dire candidat kan mooy doon suñu candidat ah kan mooy doon suñu candidat kenn xamul luy indi loolu mooy on ne protège pas les futurs présidents te loolu nag da dul yoon Macky Sall waroon na xam ne ni bés bii dina ñëw bu xalaatee bésu Abdoulaye Wade waroon na xam ne ni 2 mandats rek la am day dem keneen muy ñëwaat loolu bu ko xalaatoon man jàpp naa ne dafay protéger Sonko mais du jéem a naxasaay lépp lu Sonko defar ba destituer ba yàq lépp li jëm si Pastef ba ku tàkkal brassard Pastef sax ñu dugg si sa kaw. Ah, on a vécu des moments compliqués et difficiles dans ce pays si nguuru Macky Sall même ñu yëngu si presse bi sax on n'osait pas parler ku wax danaa dañ lay jël si boo waxee dañ lay tëj mais encore une fois gis nga mérite bi Sonko nu mu mënta mel mérite bi ça revient aux populations sénégalaises qui ont donné leur vie am na jour boo xamante ni du ma ko fàtte mu xale bu góor boobu ñu dóor bal mu ne gars yi pare naa si de mais protéger leen Sonko il faut protéger ko man pare naa si yenn si des jour boobu du ma ko fàtte mukk moom moo jur tey lii am comme sama naataango bi wax léegi nii gis nga yan bi yenn oyof waaye yàlla minimum loolu du leen ko pardonné yàlla minimum xam nga ku sa waajur nekkoon néew doole nga ne yaa ngi dégg sa yaay di onk si néeg bi ndax liggéey bu liggéey journée gi moo jàpp yaram bi nga ne da nga fóotal sa yaay dëbbal nga sa yaay mun naa ne kooku président pauvre la Sénégal bariwuñu de gis nga am na sas goo xamante ne ni loolu moom président bu fi toog accomplir loo ko jàppal ni loo mënta liggéey so objectif da nga ko fay gis nga dund hôpital yi xamante ne sénégalais yi bu ñu waree fay ñu fay gis nga kar la waratuñ toll sax xale di dem hôpital muy fay xale ba moins de 5 ans c'est pas normal muy dem hôpital di fay ay hôpitaux yi fii ay Albert Royal boo demee xale bu ndaw bi mu lay wax ni ça date de 10 ans tu payes 6 000 francs pour sa doom mën a def consultation urgence xale tu payes 6 000 tey xaw ma ñaata la mais 6 000 lañ daan fay pour xale bi ñu consulter ko au nom de quoi des enfants de 5 ans ñiy fay hôpital ba boo yóbbee sa doom mu am 5 ans il souffre il faut que ñu xaar nga jënd ticket bu jox ko la mag yi moom waxul noppi les gens sont des morts vivants kenn yéenewul soog feebar kon gis nga attente yooyu ñu am si Sonko ba Sonko tey sénégalais yi yëkk du ma ne Sonko boo gisee ñu tudd Sonko parce que xam nañ ni Sonko moo porté Diomaye au pouvoir man xaw ma Sonko de quand il a dit que nii nañu voté Diomaye dama nekk Diomaye bëgg naa la yow Sonko mais c'est pas toi de me dire kan lay voté au moment où nekkutul si candidat yàq nañu candidature am je dis que kenn ku nekk suñu ñi da ngay demal sa bopp mais ba mu ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye
ba pare taxaw dëggal boppam ne carrément man Sonko dañ naan damaa jub mais Diomaye ma gën a jub. prise de conscience foofu la commencé waaye nag carrière am fa lay tàmbalee ba faw wala carrière politique am fa lay yàqu ba faw parce que échec bu Diomaye mooy échec bu Pastef mooy échec bu Sonko parce que Diomaye bu ñu voté Amadou Ba am 1 million %. vote 1 million ma naan 1 million électeurs. 1 million électeurs. Diomaye am 2 millions et quelques électeurs. dans l'ensemble des candidats kenn ku nekk boo leen boolee amuñu 1%. ah kon gëm naa ni kon ñi doon falu sax si local yi passé ñi nekk député dugg assemblée Sonko leen faral parce que Sonko la ñuy jamee loolu yëpp dañ ko doon weddi nag mais élection bi prouvé na ko wane na ko. ma ñëwaat encore si sa question yi mooy que ni gis nga Diomaye gis nga programme boobu ñu wax programme boobu lañ leen suivre du la nekk dañoo teg programme bu leer mu méngoo ak Sénégalais yi nan la ñu bëggee Sénégal doxee ko. Sénégal dafa war a jeex nit di jaay gerte pour am dépense am bu mu si génnee Sénégal dafa war a jeex nit ki di jaay banaana pour mën see génnee 2000 si journée bi ça veut dire que dans ce pays les gens vivent au jour le jour. Au moment où il y a certaines personnes yooyu s'enrichissent énormément. comme am na lépp gis nga Sénégal fait partie des pays les plus riches au monde. am nañu zircon am nañu gaz am nañu pétrole. am nañu jàmm ak kii am nañu or on a la jeunesse ah qu'est-ce qui nous reste suñu suuf amul montagne suñu suuf yëpp dafa plat l'emploi des jeunes qu'on parle mais àll gi ñu bàyyi noonu nii mu ne yàmbala ñu jël ay usines chimiques jël ko def ko si dëkkukaay nit ñi di ko nooy di am ay cancer ay na du ñu jël àll boobu ñu defar ko ay tool. xale di jël ay oto di jël avion di dem Maroc di jël oto di dem Maroc xam la leen fay liggéey si tool yi la ñuy dem di wuti foofu ay mandarine ñu leen di fay journée. te lu mu bon weer bu dee dinañu am benn 400 000 francs. te ñun ñoo ëppale suuf ñoo gën a ëppale suuf Maroc presque désert la ak montagne. te ñun presque suñu suuf yëpp a plat l'emploi des jeunes. mais loolu boo ko amee mais xale yi soxlatuñ ñuy dem. xale bu ñu amee 200 000 francs par mois 250 000 francs mois nga dugal leen si tool di leen fay journée 5 000. journée 7 000 ba 10 000 mais kan mooy jël ci gànnaay yaa ngi sacrifié xanaa du ni teraanga ngay wër yi. mais tu as 300 000 francs 250 000 francs ba 200 000 francs si jeunesse goo xamante ne bu ñu xëyee dañuy teg taabal rek si mbedd di ataay bu dox bëccëg dañuy naan xale yi bëgguñu liggéey c'est pas vrai dinañu dellu si waat si loolu dañu musul am état goo xamante ne dafa farlu si population sénégalaise yi. voilà. bien sûr li nga wax am na solo bu baax a baax damay ñëw ci côté fi nga wax sànq nga ni fan yi passé li ñu dund je peux dire mois yi passé wala at yi passé dund nañ li nga xam ne moom mooy nan dem na ba liberté de la presse amatul. parce que da ngay gis c'est seulement ici en Afrique wala sax au Sénégal liberté de la presse amu fi. parce que à l'extérieur tey ñoom dañoo nekk nit yi nga xam ne dañ leen di protéger bu baax a baax. parce que ñoom ñooy wan li nga xam ne amaana moo nëb. donc ku ci nekk da nga koy bàyyi mu def liggéeyam c'est pas parce que attaqué naa jiw donc dama contredire. non parce que ñun suñu liggéey lan la ñu laaj dañuy neutre. du ñu xool kii moo nekk au pouvoir du ñu xool kii moo nekk ci opposition bi. on fait que notre boulot suñu boulot nag li mu laaj dañ ko ciy def. parce que tey amaana nit munoo ne yow da nga yebal ay nit ñu ray ko. nga bëgg ñun bu ñuy ñëw di joxe information ñun ñu tourner les faits. munul nekk donc nag instant bi je peux dire que peut-être loolu dina changer bu baax a baax. liberté de la presse dina am. te aussi tamit benn affaire bu am importance mooy lan. gis nañ manifestation yi passé homme de tenue gis nañ ni ñu réagir tey ñoom ñu war a protéger seen population ñoom ñoo dem tey bay dal ci kaw jeunes yi ñoom ñoo jàpp tey ay jigéen ak li ñu wax tey ci jigéen ak jigéen protection bi mu am. tey merci beaucoup. ak la presse. merci la presse est attaquée. merci partout beaucoup c'est ça. léegi bu dee tey ñi leen war a protéger ñoom ñoo retourné wu contre ñoom di leen maltraité di leen dóor ba ñuy bàyyi ay blessures yoo xamante ni c'est inadmissible. ay séquelles lay doon. merci beaucoup te ñun dund nañ ko. et à part loolu tey yaakaar naa ne amoon na changement dina ci am bu baax a baax lan nga ci xalaat. am na solo Carla li nga wax noonu dafa am solo yaakaaroon parce que boo xoolee li fi am dafa bari
ak récemment si côté presse bi suñu consoeur boobu may mun a Ndour Faye gis nga liñ ko def débat la def à la télé waxtaan bi mu fa jógee di ñibbi ñu agressé te li nga wax dafa am solo parce que tamit mënuñu ñëw ñu ni diw attaqué na fii wala lii moo am ñu dem di jël fay di ko tourner di ko def leneen mais le cas de Walfadjri gis nga le cas de Walfadjri moom posture am loolu la Sidi Lamine Niass lu mu doon wax la voix des sans voix ñi mënul am accès pour ñu dégg leen ñun ñoo leen di wax Walfadjri lépp lu ñu fa wane dafa am c'est des faits qui sont ici mais pourquoi ñu ni manifestation am na fii dem nañ bul wane fuñ taal bu ñu wane fii mais dañ taal c'est ça mais tamit gis nga yooyu am mais Sonko xam ne benn vidéo bu may seetaan ba tey taxaw na bi ñu barricadé këram ñëw na benn policier mu ne ko li ngeen di def nii Macky Sall jaru ko ay frère lañu lii ngeen di def Macky Sall ni leen ko def Macky Sall jaru ko bàyyi leen na dama bëgg a yóbbu sama doom école Sonko vidéo yi ñu ngi fi donc tey bu ñu demee moom ba xañoon ko liberté boobu acharnement boobu am ñuy dal ci kaw kenn noyyiwul kenn ñëwul wax sa xalaat kenn ñëwul wax sa xalaat des journalistes agressés journalistes yi amatuñ benn kenn du wax Sénégal dañuy defoon comme dictature. non kenn du wax kii du comme dictature. mais si on peut l'appeler ainsi. dictature la mais loolu la. parce que bu des Sénégal nga koy gis bu fekkee à l'extérieur ñoom bu ñu ñëwee. waaw da ngay gis. du leen ñaanal la dañuy wax ak ñoom ci jekk. dañuy wax ak ñoom ci jekk mais yow en tant que tes frères et tes sœurs. yow nga ni ñooñu tey bu ñu ñëw pour wane ce qui se passe nga leen di maltraiter. di leen brutaliser. n'importe quoi. loolu dafa am su mën nañu ni comme ni ñu ko waxee. ñu ñaan am na loo lay sànq aaroon ñu dugg ci cadre corruption guerre man Sénégal li may wax est-ce que sax temps bi dinañu ko may dañu war a reprendre à zéro man sama gis-gis c'est un avis personnel reprendre à zéro mooy secteurs yëpp tous les secteurs fépp ay metti te am nañ un problème Sénégal mooy le problème de survie gis nga bu ñëwoon tey ne ñi nekk fii ci trottoir dañ leen fii jëlee tey dootul fi toogati une semaine la semaine bi ci topp dañuy lalaat c'est partout dans les hôpitaux da ngay ñëw di andi sa malade pour kii doo gis ku ay garde ñu ngi fee di waxtaanee leneen mais dafa war am ay superviseurs yoo xamante ne dañuy nekk partout sur le terrain di rendre compte ñu topp ko suivi loolu mooy suñu problème il faut gars yi jël loolu accentuer ci loolu partout nag tous les secteurs bàyyi moo fenn parce que ay sénégalais lañ di ko vivre da ngay dem ci hôpital bëgg a dagg billet déjà si kees bi ñu fa fekk peut-être doo fa fekk nga andi sa malade urgence doo fa fekk kenn wala nga fekk leen ñuy waxtaan mais affaire natt la ñuy wax waxum wala mbootaay wala leneen nga war a déw di fay percevoir sa salaire 10 heures ngay dem 11 heures nga ñibbi wala sax doo fa jaar mais ñaata nit ñoo nekk ci réew mi di fay ko salaire te duñ liggéeyi bari na liggéey de. duñ liggéey. dañuy toog seen kër weer dañuy dem ñu viré leen ñu jël seen salaire. mais loolu dafa am ci réew mi dañ koy wax. moom bari na. bari na liggéey pour lan au nom de quoi. munul nekk kuy xëy di liggéey da ngay gis koo xam ne c'est 4 heures du matin la yeewu. 18 heures 20 heures lay duggaat këram mënul dajale benn 30 000 le mois. koo xamante ni du xëy une personne à 250 voire 300 000 par mois mu nekk ci réew mi ñu jël xaalis bi di ko séddoo moo tax nag ñuy ñaan ñu reprendre à zéro. ñii de am nañ ci yaakaar nit ak yaakaar lay demee. ku defagul moo ko jugé. yaakaar Macky Sall mii bi mu fi nekk ñi ko fi tegoon yaakaar lañ ko fi tegee. gis nga ni mu demee ñii ñëw nag yàlla bu yaakaar tas. yàlla bu yaakaar mais li nga wax règlement de population bi ak gouvernement Macky Sall dëgg la dafa montrer ne seul le peuple est souverain. kuñ fi bëgg a teg la fi kuñ fi bëgg a jëlee la fi. jeunes yi ñoo koy dina. jeunes yi ñoo koy dina bàyyi xel ci jeunes yi. di ko ñaanal encore une fois. te nag le Sénégal ñoo ko bokk. même ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ak Macky Sall. bu gisee ñoo xamante ni am nañ compétence. mais pourquoi pas mu wala ñu liggéey parce que Sénégal moo ñu ñor. du question Sonko Diomaye kese déedéet. am na ñu nekkoon ak Macky Sall di liggéey ak Macky Sall des gens compétents. on peut citer l'exemple du ministre des finances là le cas Moustapha Ba. ñëpp a ko xam. à travers l'Afrique ñëpp bëgg nañ ko. koo xamante ni ñëpp a xam ne kii liggéeykat la. donc pourquoi pas mu xëcc ko pour le développement du Sénégal. loolu laa amoon lu ma ci wax ko ci kanam incha allah. bien sûr c'est vrai. man li ma siy wax si presse. donc mooy liberté de la presse. bi Macky Sall bafoué. gis nga grand sànq comme li nga wax ne da mel ni pays dictature la ñu. si jëkk nguuru Macky Sall. da ngay wax te dégg. xam nga bu toogee mu ne. mu ne Mao
Mao Chine mooy référence nga xam ne dictateur bi. c'est là ne Sénégalais kii dina leen rey yéen ñëpp. parce que Mao loolu mo intimidation la doon def. di rey ay population di leen suur ngay liggéey ngi leen suur di rey. mais fa la mécontentement populaire ñëwee. fa la mécontentement populaire ñëwee. mooy en 2021. et que xam Macky Sall jàmm juñ ko may ñu ko président Abdoulaye Wade si nguuram. Macky Sall à partir de 2021 les Sénégalais yi jug si kaw. liberté de la presse boobu ñuy wax. Abdoulaye Wade moo libéralisé la presse en 2004. 2STV yi ñëw il y avait que la RTS. ñu jóge foofu Canal Info ñëw en 2007. et cetera et cetera. TFM ñëw ñeneen ñëw Macky Sall ñëw na ba mu ne dañuy réformer presse dañuy defaraat presse ñu ne léegi ku war a am carte de presse soit da ngay def formation journalisme yoo xam ne ni yow formation journalisme moom moo war a carte de presse waaw le technicien là bi ànd ak journalisme bi di dem jëli ci ay éléments en journalisme bi kooku lan la kooku dañuy def rek monteur wala dañuy def rek caméraman le mot presse xam nga lu tax ñu koy bind si carte de presse yi c'est pour protéger ñiy liggéey ceux qui sont censés travailler dans la presse il y a des maisons de production yooyu kenn du ko si def mais quand on parle de maison de presse parce que dafa am rédaction effectivement dañuy def journal mais lii ñànk presse bi si boppam lépp li si biir que ce soit l'infographe que ce soit les monteurs que ce soit le caméraman le régisseur ñooñu ñëpp bu ñu waree dem si terrain suñu yoru carte bi wan ni presse la nan la leen protéger bu la journaliste jàppee te bu la policier jàppee te nga ne ban je suis de la presse. identification boobu nga génnee da ngeen promo kii la caméraman la et qu'est-ce qui prouve que tu travailles de la presse ñëw na ba loolu yëpp mu yàqu ko ñaar bu ñu ñeegee ba tey Macky Sall yëpp la presse sénégalaise qui est la presse pare presse bi xamante ne mooy 4e pouvoir mondial su ma juumalee xaw ma 5e pouvoir mondial bu ñu ñëwee ba Macky Sall yëpp sénégalais di tëj Pape Alé Niang il y avait pas la solidarité de la presse. Non, il y en avait pas. Manque de solidarité de la presse sénégalaise. Parce qu'il y a man dama koy faral di wax def nañ fi assise nationale de la presse sénégalaise. aboutir la rien du tout parce que journalistes yi dañu mel ni dañu yaakaar ni dara amul ñoom amuñu problème. la presse amul problème ñaata télévision ñoo fi nekk nit ñi di leen liggéey du leen fay. ñaata télé ñoo fi nekk fii laa la wax ni di liggéey kenn du leen fay. même bu fekkee ay privé la ñu. mais quand on vient si réew boo xamante ne on divise la presse à 3 il y a la presse républicaine bi nga xamante ne dafa neutre si lépp mais amuñu doole yeneen deux yi ñoo am doole. mooy presse bi ànd ak état bi ak presse bi ànd ak opposition. c'est ça ñaar ñooñu ñoo pàccale cette presse moo tax Macky Sall ñëw ba yëpp presse bu ñu ñëwee ba police di dóor presse journaliste c'est à jamono Ablaye Wade ban policier nga ñame dóor pour journaliste. man qui te parle 2012 j'étais au cœur de la police place de l'indépendance jour ba ñuy dóor ab kii Youssou Ndour kii nu mu tudd Youssou Ndour lacrymogène si tànk bi j'étais là maa ngi nekk ak policiers yi maa ngi takk sama badge de presse ci Canal Info maa ngi toog ñu def seen liggéey yu bëri musuñu laal presse c'est à partir de Macky Sall la ñu commencé di indi problème ak journaliste parce que ñoom ñoo solidaire entre eux presse booy bëggee moo avancé vous êtes solidaire pas demal États-Unis wala nga dem France nga laal benn journaliste rek bu nekk ba France nga xool français yi journaliste bu nekk États-Unis ñu laal ko boo déggee kay journaliste dee na kay da nga naan balle perdue leen lay tuumaal mais maa xare sañuloo ko ay convention yu ñu signé yoo xamante ne nit amul droit la journaliste mais Sénégal bu ñu yeggee ba Macky Sall di toroxal journaliste ay homme de loi man je dis encore à Diomaye xam mu dégg lii fexeel ñu ba ñuy wax même bu fekkee ni sax bu ñu paree si dañuy dagal ay extrait 1 minute 5 minutes 2 minutes ba Diomaye mën say job gis nga la police et la gendarmerie il faut les réformer. Il faut réformer la police et la gendarmerie. Que personne ne nous parle que les institutions de ces pays sont solides. C'est pas vrai. Macky Sall a violé toutes les institutions de ces pays. lépp la jàppale amul lenn lu mu bàyyi. Quand on donne un président article 4, on dit article 52 lui donne tous les pouvoirs. Macky Sall violé na institution réew mi yëpp la yàq ba dépassé loolu sunu datu républicain bi nga xamante ne ni moom la ñu waroon def élection. bu ñu ko si seetaanoon avec la passe avec kii comment dire avec la communauté internationale. bu ñu ko tegaloon pression Macky Sall lu ko neex dina ko def
te Sénégalais bi wax mu rey la te psychose boobu commencé woon na ko créer si réew mi mooy kenn ñemewul wax ku bëgg a wax da nga naan lii su ma waxee dañ may jël si waaw kenn bëggutul woon wax réussiroon na léegi di jël peur bi jëmale ko cette population bi boobu commencé woon nañu ragal parce que ku nekk yaa ngi xalaat mais gis nga nit boo bëggee libre nit bu nangoo ñu noot ko comme li ñuy wax si olof nit lu la tegoo nga nangu ko rek dagal la les Sénégalais du ñu ay tapet ils sont pas peur ils sont polis nag respecté nañu ay mag ñi ñu ngi bokk si ay tarixa ñi ñu am ay kilifa ku nekk am na loolu kenn koo rusee dara bu la bëggee def dara boo nee bàyyi mu bàyyi boo ko nee toogal mu toog boo ko nee bul def lii du def lii ça ne veut pas dire que rek ñooñu dañ ñoo moom gis nga politiciens yi bés bu ñu ko dindee suñu bopp laa wax de politiciens yi ak sëriñ yi tey laa wax de bés bu ñu leen génnee si suñuy mbir Sénégal léegi mu dox parce que ñaar ñooñu ñoo sonal Sénégalais si Sénégal si biir réew mi. bien sûr effectivement parce que ci li mu wax ni am na importance bu baax a baax parce que tamit Sénégal dañoo nootoon bu baax a baax ba ku ci nekk amoo woon liberté wax parce que gis nañ ko même pas je peux pas concevoir même pas une semaine nga war a génn Paris nga war a dem tu vois tey jii nii avant daaw leen ñu recruter ay jeunes da ngay gis ñi nekk tey ci maison de presse yi ñi fa nekkoon ay jamono maanaam ce sont des vieux en fait des vieux et des vieilles. ñu ngi foofu. te instant bii nii monde bi dafa toll fi nga xam ni ñii cadré ñii dem sur le terrain dañuy soxla ay jeunes mais imagine toi Arouna nga dem tey ci benn mën naa bañ a tudd sax exactement ban télé la. bu fa demee tey tu vois monde ce sont des vieux ce ne sont pas des jeunes maanaam ñi fa nekkoon Senghor Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba tey da ngay gis mu fa nekk jeunes yi ñu bañ leen a recruter maintenant nga gis ki nga xam ne tey seen directeur juste pour camoufler les choses nee na dafa recruter ay personnes ñi nga xamoon amoon nañ contrat durée déterminée CDD mu dindi ko dem def ko CDI pour lan mënoo nax kenn parce que suñu président bu bees bi xam na li xew ci dëkk bi ñi fi nekkoon xam na ne même koo ci defa tey contrat tey durée indéterminée moom bu ñëwee il sait li normal ak li anormal parce que contrat durée indéterminée dafay am commencement bu fekkee yow bañ lay recruter dañoo gis ne def nga peut-être CDD après ñu dem defal CDI day affiché mais yow mënoo ñëw en laps de temps même pas une semaine nga ne da nga bëgg recruter les jeunes nga ne yow da nga yokk salaire yu nit yi tripler ko wala doubler ko ak en plus nga defal leen CDI ce n'est pas lan parce que bëgg na ki ñëw bu gisee xam ne man directeur bi dama doon liggéey loolu amatul ici au Sénégal parce que wax nga ko gis sax temps yi passé à Pikine jeune boobu noonu ñu jàpp yóbbu ko tey Arona comment tey citoyen nga mën a def exemple liñ lay tuumaal dañoo fekk ci yow peut-être des trucs illicites mooy genre ñu jàpp la ay gamba waaw Arona tey kooku tey boo ko jàppee je pense que du commissariat nga ko war a yow commissariat mais tey wax ko ay droit merci mais ils ne le font pas da ngay gis ñoom ñoo lay jàpp yóbbu la seen benn soi-disant je sais pas technopole et dañuy torturer nit yi loolu kan laa dama ci togguma mais dama ciy wax parce que dama fa dëkk su carré dafa amati fa bu la jàppee duñ la yóbbu au niveau du commissariat dañ lay jàpp ñu ko technopole dafa am benn salle boo xamante ni fa lañ lay dugal takk la di la dóor ay mbolde booy loolu lañ ko def Mohamed Diop Ahmed Taya may jàllale di jaale waale mbokk bi te gis naa ne gars yi ñu ngi ci enquête bi ñu ngi ci am na yu ci feeñ six policiers waaw am na yu ci feeñ donc bu ñu la jàppee mais li ma wax rek maa ngi koy wax ma ni encouragé wuñ kenn koo xamante ne tegul ci yoon nous sommes dans un pays de droit ku nekkul ci yoon dañ lay teg ci yoon mais comment bu ñu la jàppee yóbbu la commissariat bu ñu la waree déféré ñu déféré la léegi boo demee nga taxaw bu ñu la waree condamné tëj la bu ñu la warul tëj ñu bàyyi la nga rek mais police yi sant ñu rey parce que impunité bi moo bari ci réew mi mais mooy li nga wax sànq man li may insister te son excellence Bassirou Diomaye Faye yàlla nañ ñu dégg maa ngi ñaan nga dégg lii parce que ñaar yi il faut
ñu changé bu ñu ko changé lu dëkk bi. muy police la police et la gendarmerie. mais il faut les réformer. donc ñoom respecté wuñu un civil. merci beaucoup. alors da ngay yor sa oto wala nga yor sa moto wala ngay dox sax un policier buy ñëwee di la wax. mais le minimum kii nit la. être humain la comme yow. tenue bi moo leen différencier. te amaana jàng na loo jàngul. am na diplôme yoo mais ñu si jàng bariwul. non c'est ça. c'est ça seen problème yi ñu nekkee si seen dëkk gii nii di rey nit ñi c'est parce que jàng ñu si jàng dafa bëri ay brebis galeuses yi nekk seen biir. cër si doom si civil. c'est ça. bu ñëwee ñu jàngul. dañ lay ñëw sax au moins le minimum nga ñëw nii. salaamaaleykum si jàng bariwul bonjour wala. non mais civil yi sax man civil yi sax je peux dire que deuxième la tey à l'extérieur Arona tey en tant que homme de tenue. buy ñëw di wax ak yow. boo xoolee ci kaw ba suuf bu fekkee li mu sol tenue complet wala am na lu ci manqué boo xee ak yow mën nga ko bañ a faale. te yow ci sa droit absolument malgré civil nga. mais c'est ici au Sénégal ngay gis koo xam ni tey homme de tenue day ñëw di wax ak yow. te da lay leer ni maanaam tey moom li koy différencier ak civil bi il ne le fait pas en plus il parle de droit. te droit boobu tey bokk na tey si sa lan style vestimentaire. parce que tey ak liggéey boo munti dem y a des entreprises yi nga xam ni liñ leen di remarquer mooy lan seen style vestimentaire tey day mel ni exemple ñi liggéey ci banque. on te dit tu portes bleu blanc wala bleu clair. xam nañ ni kii lii la. mais tey nga nekk tey homme de tenue yow de sa tenue sax respecté woo ko xam nga tey. comme li Arona wax sànq. suñu ex-président bi daf leen joxoon. pouvoir bi nga xam ni. il se permet de tout faire te gis nga tey jeune boobu. ñi def tey lii. ñu bëri ñi ngi naan amaana policiers yi ko jàpp yóbbu ko technopole et tout. ils se connaissent parce que des fois da ngay gis bu ñu jàppee ay chanvre ay cocaïne. tonnes yi ñuy jàpp da ngay gis ñu lay naan carrément dina ci am ñoo xam ne dañ ciy jël denc. di def link ak jeunes yi. tey amoon na tey exemple ngay def tey link ak jeune kooku dem ba ci bi gis ne li muy def nii. dina dem ba ci biir moom dina am problème parce que tey jour bu ñu ko jàppee il est obligé mu couvrir la. léegi kooku tey bu demee tey ba bàyyi yow li nga bëggoon say revenu amatoo ko sa xel du daal. léegi bu fekkee sa xel dalul moom mooy tax tey nga jël jeune boobu. yóbbu ko ay technopole di leen maltraité Arona nan nga mën a tiimee doomu aadama yow en tant que homme de tenue ngay jël pavé du xam nga pavé yi. waaw pavé 9 pavé nga koy dóor doomu jàmm. ay mbolde. parce que du mbokkam. damm yax yi dañ ko damm autopsie bi loolu la génn. dafa dul mbokkam. booy bi mënuñ ko sax sang. ay frère bi ñu duggee ci mode bi fi ñu ko tëral mënuñ ko xool. xoolal lii rek. un soutien de. si jàpp rek dafa jaay yamba. non fekkuñu ko ak yamba. non dama ne. soupçon yi dafa doon jaay yamba. soupçon la dañ soupçonné dafa yor yamba. waaw présomption d'innocence dafay am. c'est ça. amuñu droit dóor ko. mais bi ñëwee fekk. da koy wax ay droit. c'est pas la première fois. bi ñëwee fekk ko fa bi ñëwee di wax yooyu xaalis dañ doon laaj ci moom parce que xam nañ ne tout le temps dafay am xaalis ñu bëgg xaalis ci moom. il avait 500 000 dans ses poches. mais mu ni du joxe 1 franc parce que yow fekkee wuñ ko am. mais il a raison. il a dans ses droits. ñu xeex ak moom mu man mëne ko tàpp dugal ko ci oto bi yóbbu ko technopole. ba pare rey foofu lañ ko def. pour quelle raison technopole. pour quelle raison mais technopole moo tax ma laajte l'autre jour bi ma booyee di wax man ne technopole dafa am poste de police man Pikine naa dëkk gisuma ko. police Pikine bi ma xam benn la. ñu ne ma noonu technopole dañ fa am benn ruq boo xam ni foofu lañ lay yóbbu buñ la bëggee def yi ba pare naan leen tey ngeen di mu jëxee ak policier dinaa leen rey benn par benn policier yi wax loolu man dama comprendre loolu. non dañoo yaakaaroon ba tey nguuru Macky Sall moo fi nekk. c'est parce que. mais c'est le moment mu jeex na les gens sont fatigués amul si dafay jeex quoi sonn nañ trop dafay jeex. tous ces gis nga. waaw xam nga suñu li ñuy plateau bi. on parle de tout. on va parler de tout. et ñu ñaan yàlla nag président bi mu jot si. Ibrahima Touré. photo Sonko rek la wane si portable la. ñu koy torturer pendant 2-3 heures de temps. xam nga ku ko sauvé. une femme bu nekkoon si balcon am rek jël portable di leen filmer rek ñu daw. moom da koy wax ne femme boobu moo tax ba tey muy dund na femme boobu ko filmé wul woon dañ ko doon liquider. ba ñu ko dóoree di ko dóor à la fin ba xam ne ni sonn na dafa ne doo leen ma rey ma noppal xam la ko commandant bi wax da ngaa gën ni ñu rey est-ce que dafa mujj fenn te lay rey it yooyu du mujj fenn. waaw. et pourtant moom laa koy wax damay seetaan France xale yi di def manifestation ñoo gën a impoli Sénégalais
ñoo gën a am sañ-sañ Sénégalais yi. gis nga seen pétales yi ngande yi xamante ne comme pistolet la moom la ñuy tiré ndax policiers yi te policiers yi amuñu droit amuñu fitu rey benn français mais en Afrique man dama xamul dara nit ku ñuul daal fu mu jug. man comprendre moom. les gens sont trop méchants. bon yi nekk si réew mi kenn xamul kon nag les institutions comme la police et la gendarmerie kooku dañ ko war a xoolaat. yan façon nit la ñuy solal tenue. ñan la ñu war a solal tenue parce que ku ñu solal tenue da nga am yërmande. da nga am esprit d'écoute. da ngay xool ñooñu yor nañ jabar yor nañ doom dépassement. li nga seen dof seen yooyu ñoo ñuy def. duñ ko def seen doom. duñ ko def seen jarbaat. duñ ko def seen i xarit. duñ ko def seen i mbokk. xam kan lañ koy def doomu jàmbur. doomu jàmbur daal Sénégal daal boo yoru waajur boo xamante ne nii bokkul si système bi. bokkul si état. du député. du ministre. du nangam. loola neex def si réew. tekkiwuloo dara. boo nekkee doomu baadoole daal. ku jàpp mën na laa rey dafa mel ni mala xanaa mala sax yàlla dafa ne boo koy rey. dafa fekk ni boo koy rey nga am utilité si moom pour rey ko. c'est ça rawatuma doomu aadama. dafa am loo koy doyee. doo koy doyee. waaw et puis ñoom ban constitution moo leen may ñu rey. amul si ban tur la ñuy rey. ku leen rey loo. moo tax nag Diomaye dégg naa Sonko. mu naan ko ñii kenn du leen bàyyi. mu naan ko kenn du def chasse aux sorciers. tegal ñu fii si suuf kenn waxul ñu def chasse aux sorciers sincèrement kenn waxu leen mais ces enfants qui sont morts de 2021 jusqu'à 2023 kooku moom kenn du leen ko baal. déedéet. cette gosse là qu'on a assassiné à Parcelles. mu taxaw ni ci kaw tali gi yore drapeau Sénégal policier bi visé ko comme kuy visé lapin dóor ko balu bopp te deful dara sànniwul xeexu daa taxaw rek di seetaan mu dóor ko balu bopp mooy jour bu ñu libéré Sonko ban ko njëkkee jàpp 2021. xol bi tàng si loolu rek mu tiiri xale bi noonu la tëddee deret bi di wol si mbedd gi puis que police bi ñëw ba tiim ko ñu avancé dem ñun te si suñu xaalis lañ leen di fay te nii ñuy sol suñu xaalis lañ koy jëndee ah. impôt sénégalais ak taxe sénégalais moom moo tax ñoom ñu defal leen ay brigade du looloo tax ñu jëndee leen ay pick-up du looloo sax ñu solal leen ay tenue moo tax Diomaye laay waxal. waaw dama dégg bu baax a baax il faut réformer la police et la gendarmerie. catastrophe yi ñu def ci société bi Sénégal de 2021 jusqu'à 2024 dafa dépasser toutes les limites. tous les limites on n'a jamais vécu ça dans notre vie. ci histoire politique du Sénégal. on en a assez de. on en a assez. doyal nañ de. yàggul ñu ngi reyaat encore benn xale Pikine. yaakaar nañu ñu mujj fenn. loolu mënul continuer ñu dellu si waat si sunu lu Diomaye li koy xaar moo bari. non bëri na moom bëri na franchement bëri na trop. Diomaye li koy xaar moo bari. waaye il peut être un bon président si le pouvoir ne le rend pas fou. si le pouvoir ne le rend pas fou. il peut être un bon président. doomu daara la. xam na lu mu gëm. xam na fu mu bokk. doomu jullit la. yaa ngi dégg. si le pouvoir ne on dit le pouvoir rend fou. gëm naa ne moom du si bokk. parce que ñu ngi fii demuñu fenn. waaw li nga wax dafa am solo Aaron ndax doomu daara bi nga wax. waaw iman dafa am solo. parce que nit bu amee ngëm bu jiitoo ci moom la foi. bu jiitoo ci moom dara du ko si dépassé. te gëm nañ ne niñ leen gisee niñ ko gisee moom am nañ yaakaar nañ njort ci moom ne moom nekk na nit koo xamante ni ëllëg benn kii du ko affaire bi mënu ko kii daal. mënu ko dépassé. waaw man am nañ ci yaakaar daal. voilà amoon na ñoo ko gisandoo gis nga li Babacar wax te je me dis que ni amaan na lu bëri dina changer parce que temps yi passé gis nañ loi amnistie bi nga xam ni def nañ ko parce que tey nit da nga ko tuumaal ci loo xam ni amaana peut-être amul leen ay preuves palpables yow ki nga tuumaal nga ñëw tourné waat nga ni yow kooku da ngeen merci beaucoup maa la tëj maa la tijji te loi amnistie yàgg na daaw ñu koon utiliser nañ ko certes dëgg la man je suis d'accord ci ñi nga xam ni defuñu pàkke wuñu laale wuñu ñu defal leen amnistie bu ko defee seen casier judiciaire mën a vierge je suis d'accord mais je peux pas concevoir tey ñi nga xam ni def nañ tey ay crime def nañ leneen ak leneen ak leneen. te xamuñu leen sax. merci beaucoup. avant ngay amnistie bi sax nga xam léegi ñu ñëw di def amnistie comme ça. ñun dañoo tolloon foo xam ne au Sénégal
doo sax comprendre. ah parce que doomu jàmbur du ñu ay nit. merci beaucoup ay mala lañu bu leen reyee ça ne veut rien dire. merci. après la vie continue. député yi ñu war a représenter tey population da ngay dem ba da nga doon wax sax que président bi moom moo ne ko maanaam ci lépp da ngay gis yeneen pays président dafay am. mais tey yoon dafa détaché wu. du ma xool kii lii la du ma xool kii lii la suñu liggéey la ñuy def moom la ñuy doxal. mais dañoo tolloon foo xam ne da ngay gis ni président bi dafa amoon négligence ci lépp moom mooy bu mi. député yi ñoom tamit ñu waroon représenter population bi. amoon séparation de pouvoir. merci beaucoup Macky Sall il était au-dessus de tout. merci beaucoup te yow loi amnistie bi avant nan nga ko gisee. waaw loolu c'est-à-dire comme ni ñu koy waxee nee nañ on n'amnistie pas des personnes mais des faits. Qui ont provoqué les faits. waaw les faits il y a des coupables. waaw il y a des coupables. Où sont les coupables. waaw d'accord léegi bu ñu demee foofu toujours day am ñoo xamante ni avantage la si ñoom ni inconvénient si ñoom parce que li nga wax dafa am solo parce que boo defee def ay crime wala nga def ay vol wala yaa xam loo def ñu jàpp la tëj la ci kaso bi jàpp keneen tëj koo xam ne deful dara bu ñu leen amnistie yow di nga si bénéficier wu parce que da ngaa def man toujours li may wax man d'accord ma comme président nag il a ses pouvoirs il a le pouvoir de grâce am na pouvoir pour génne mais d'accord ma ci koo xamante ni dafa ñëw def un crime wala mu rey nit wala mu jël suñuy xaalis ay milliards lekk ko ñu tëj ko benn 1 mois ñu nekk amnistie non je ne suis pas d'accord ma ci loolu ki nga xamante ni def na loo xam ne deful daf ko war a fay il doit payer c'est ça la réalité parce que bu fekkee da nga fiy jël un jeune boo xam ne kenn xamu ko mu def benn affaire bu ndaw ñu tëj ko ci ay at jël ay dossiers classé ko kenn du ko jugé. tu peux faire 7 ans. 7 ans kenn du la jugé. pourquoi. ko fàtte nañ ko. nga sàcc suñu 35 milliards. dara du ci fekk. dara du ci fekk. te du doon lu ñu tuumaal noonu gratuitement. c'est-à-dire que am na ay jumtukaay yu nekk fii yoo xamante ne ñooy seetu nit ñi. waaw boo jëlee ñu xam ne jël nga boo jëlu ñu xam jël nga. mais mooy ay Cour des comptes ay OFNAC. aaw na doguma la gouvernement Macky Sall bi am na ñu fi nekk ñoo xam ni. li ñu am ak ni ñuy utiliser xaalis bi liggéeyuñu ko. déedéet suñu xaalis la. waaw ba pare nag li ma ci metti mooy dañuy kookali. ay ngénte fas. yooyu dañ ko fii gis. fas bu am doom yi dañ koy ngénte. ay ku taxaw mais récemment le cas de Farba Ngom. yaa pour c'est récent. nee nañ ko sàcc 400 millions dans sa maison waxu ko. mais dañ leen di sàcc seen doom yi di leen sàcc ay sàcc yoo xam ne doo comprendre xaalis bu daal. ñaamuñu ko wax xam nga buñ ko wax parce que xam nañ buñ ko waxee nit ñi indi leen problème. xale yi ay politiciens yi bari fii seen doom yi dañuy sàcc Pape Diop loolu dal na ko fi. doomam daa sàcc ay millions si biir kër ñemu ko nga mais ma teg si beneen un bachelier quelqu'un qui am master romb la fii di jaay café wala nekk fee ci arrêt ba di lang wala di def leneen mais kon ñaata at mais jàng dafa yàgg du CI à la terminale nga pare terminale dem université bu dee médecine nga jëm ba 7 ans après wala bu dee leneen après avec tout ce temps moo tax il faut tamit ñu taxaw ci teel a spécialiser xale yi man sama gis-gis entrée en sixième boo ko amee bu ma sañoon spécialisation dafa war a taxaw à partir de entrée en sixième boo ko amee mécanicien nga bëgg a doon ñu yóbbu la ci formation professionnelle mécanique électricien ainsi de suite mais boo xoolee enseignement général boo ko jàngee CI ba terminal nga ci am bac reprendre nga ni damay focal médecine laa bëgg a def ñaataat nga am bu échec amee problème am mënoo retourner di jàngiwaat métier parce que métier tamit dafa am âge bu koy jàngi métier dafa am âge bu koy jàngi mais bu fekkee l'enfant à l'âge de 13 ans 12 ans pare nañu spécialisé ko ci dara donc kooku buy dem bu génnee automatiquement day liggéey day am liggéey parce que enseignement général bi matière yi dafa bari ñun suñu cas def nañ je me rappelle bien à la classe de troisième ay 23 matières lañu amoon dañ doon def ay technologie écofemme ay matières yoo xam ne jëriñu dara tey. doo ko génne doo ko def. doo ko génne ko pratique doo ko def. waaw donc comme ñuy teel a spécialisé nit ñi loolu tamit beneen course bu ma bëggoon yokku la. parce que du doy. day doy dañuy waxtaan rek. man moom amnistie bi moom. li ma siy wax rek mooy comme tu l'as dit tout à l'heure Babacar. on amnistie des faits. mais faits yooyu ay nit ñoo ko def. y a des coupables. mais on ne les connaît pas. Quand on amnistie quelqu'un,
c'est parce que xam nañ ni Babacar moo def lii. xam nañ ko. baal nañ ko. Sonko ils l'ont condamné. moom kenn mënul juger nit ñaari yoon. jàngul droit de waaye xam naa ne moom kenn du jàng kenn du juger ñaari yoon. tëj nañ ko condamné nañ ko amnistie nañ ko kooku moom jaana wàcc na. waaye ceux qui ont tué les enfants. donc c'est qui comme Aminata Tall Sall lu mu waxoon au niveau de l'Assemblée. nee na on n'amnistie pas zéro. on amnistie des faits. mais les faits. Il y a des gens qui ont provoqué des faits. Ces faits-là, qui sont les coupables de ces faits-là? D'accord, mais qui sont les coupables de ces faits? Bañ na ko nee na dañuy amnistie pour se protéger. Je pense que gis nga loi koy abrogé. Mais ils sont protégés. Les coupables sont protégés. léegi loi koy abrogé. C'est simple que ça. bu ñu toogee ci réew mi Macky Sall di violer suñu institution. boo génnee ci mbedd bi policiers yi nee la ñoom ils sont censés faire respecter la loi. Et cette loi-là est tout le temps violée par le président de la République. ñi merci li muy violer ci seen constitution bi. vous les gën en protégeant un soi-disant président. Moi je le dis man noonu laa ko mës a jàppee. il n'était pas à la hauteur. li nga ñàkk dal kilifa bu dalulee daal di amul mérite toog si nguur. dëgg la ci dalul woon dalul ba mu toogee naan da ngeen jaay njëkk yow sa papa joxu la réew. waaw sa yaay joxu la réew. yow sénégalais ñoo yeewu fajar 6 heures du matin da ngeen daan voté ko. mu naan boo leen bañee ma def troisième mandat da ngeen may jaar ñaar njëkk mooy wane ni ba kii. sincèrement yëf yi daf ko dépassé. tey jeex na de. waaye jeex na. bisu tey bi du ko baax bés bii ku mu jàngul si àdduna. non doo jàngati dara. dootoo jàng dara si àdduna. man Diomaye daf maa yéem. waaw fi Diomaye moom dama ci def ndax fi mu doon ci àdduna moom. parce que pourtant. biñ tëjee Sonko je me rappelle da nga daan toog ci jotaay yi waxtaan ñu tëj nañ Sonko. Sénégal kan moo fi nekk président à part Sonko. la question se posait. mais man des fois dama doon wax ki fi war a nekk président ñi naan Khalifa Sall ñu naan non Khalifa Sall ñaata Idi kenn wóolatu ko ñu ni wax bu Idi weesoo mais ñi ñoom Anta Babacar Ngom Pape Djibril mënuñu gagné kenn kon kan moo fi war a nekk président te Sonko nekkul ci biti boobu suñu borom nee na Diomaye kenn xalaatu ko kenn mënul taxaw ci àdduna ne Diomaye la moo tax dañ ci def daal Diomaye xamee ko noonu moom ci boppam moom xam na ne ku ko waxoon en 2024 élection yi nii yaay doon président de la République du ko gëm mais mbiru suñu borom la kenn mënu ci daal. dëgg la kàddu yi je peux dire que leer na comme ni ngeen ko waxee rek amnistie mën naa ko nangu accepter ko ci ki nga xam ni nit da koo takkal tuumal ko te defu dara mais ki nga xam ni moom moo def ba preuve wane ni que diw moo def. je peux concevoir ñu gracier ko parce que gracier ak amnistie ça fait deux. C'est pas la même chose. mën nañ ko gracier mais teewul ci mën nañ la génne. mais les faits sa casier judiciaire daf ciy nekk. d'accord fait bi mooy wane ni lii ak lii beneen yoon boo ko defee lii bu la ci fekkee lii daan na la ciy fekk. je suis d'accord sur ça. mais amnistier des personnes yi nga xam ne tey y a tellement de morts. y a tellement de choses yi nga xamante ne ça se passe ici. nit yi xam ko yow nga mën a amnistier ñooñu. di ut prétexte ci kaw ki nga xam ne nga ne moom deful nga bëgg cee boole ñoom ñëpp juste na pour te couvrir. nit ki loo munoo def tey ci ni lu bon di récolter lu baax mu nekk. parce que Sonko wax na ko nee na Diomaye toog moo gën a sedd ci yéen que man ma toog et effectivement il a raison. parce que fi mu nekkoon la dafa xam lu bëri. gis nga tey doomu aadama nga lekk te jullit comme ni nga ko waxee nga am iman. nga bëgg sa réew. am na yenn njuut njaaj yoo xamante ne boo ci tegee sa bët. franchement parler li ngay bëgg mooy nga xeex ko jëli ko fi. te xëy na yàlla moom tegu ko fi mais dañoo war a jàngat ci lan. ñëpp ñu ngi doon wax noonu gëmuñu Diomaye lii. mais Sonko teg na ko fi. wóolu ko teg ko fi. donc di question de man dama bëri ay diplôme dama jaar fii dama am compétence nii nga non. te yàlla daf la wan ni tey gis nga nit ak fépp foo mënti nekk ak lépp looy mënti def na nga liggéey sa liggéey li ngay def na la leew. na nga ànd ak iman ci lépp loo gis ci lépp looy def. tey jii nii je peux dire que loolu tey
mu doon def moom moo tax Sonko am sañ-sañ romb nañu bëri jël Diomaye ne fii laa ko teg moom moo may représenté ba yàlla def tey mu nekk tey jii ni suñu président suñu njiitu réew donc ñu ngi koy ñaanal yéen bi yàlla na oyof ci moom te yàlla bu yàlla tas yaakaar amaana lu bëri dinañ ko changé donc sama mbokk internet yi fii la ñuy yem ak yéen bëggoon nañu waxtaan bi gën a continuer waaye temps bi moo ñu xool. J'espère que li ñu fi wax yëpp dañu bëgg président bu jël si dafa ñu apporté wu tuuti si débat bi parce que lu ñu vivre moo métti on a vécu voilà on a vu des choses yoo xamante ne xalaatuñu woon ni Sénégal bi ci ñun siècle dinañ fal un président né après l'indépendance mu teg ñu ko voilà frustration yi bari na lool comme ni ñu koy faral di waxee ni Diomaye yan bi oyof si kaw waaye damay insister waat encore du yenn oyof si kaw waaye am na yenn yoo xamante ne moom daa war a oyof emploi des jeunes logement bi location bi hôpital bu feebar faj ak dund gi kooku moom def naa ni moom mooy ñeent priorité yoo xamante ne Sénégalais soxla nañ ko si réew vraiment loolu na si taxaw nga jàppale jeunes xale yi ngi fii dañuy jàng am licence am master di taxawal kenn xamul jàng Sénégal léegi lu mu jëriñ billaay kenn xamu ko dangay dem assemblée fekk mu bind turam nekk député ñu koy fay ay millions par mois yow ngay jàng amoo dara ah koo dégg nguur mu sàcc benn pancarte lay fanaan bu subaa mu tabax ay immeuble carte étage ay milliards waaw foo ko teg ab géwël rek yore 35 milliards ab géwël rek ah yore 35 milliards fu mu ko teg de passage maa ngi nuyu un grand monsieur te boobu tey fay bi am maa ngi koy déglu bu ma nuyu parce que je tiens à lui remercier quand même parce que gis nga principe boo ko amee dara du la sonn donc vraiment dama koy def de passage di ko rendre un grand hommage parce que attaqué nañ ko si plateau jàkkaarloo lu ne wax nañ ko seen dernier débat bi maa ngi koy seetaan côté évolution révolution Macky Sall révolution ak nguuram moo leen fi jël du évolution on a fait deux alternances évolution la mais quand il y a 2 jeunes en prison 2000 jeunes qu'on a emprisonnés des centaines de morts tas ay parti ku ñu waxoon ni guerre civile du am Sénégal sax duñ ko gëm état bi ñëw na ba bu ñu dugal si affaire ethnie heureusement population Sénégal am na grandeur bu fekk si ñooñu doon dugal affaire ethnie nit ñi seen bopp parce que catastrophe bu nekk Rwanda loolu moo ko taal entre Tutsi ak Hutu Côte d'Ivoire Gbagbo looloo ko taal la Côte d'Ivoire aux Ivoiriens alors que y a des Joola là-bas tey ñuy ñëw fii di dugg si ay TikTok voilà dugg si ay TikTok di saag ay olof di saag loolu yëpp si nguuram la ñu dalee alors que ñun ñi dañuy nekk xeet bi ñu am ay turandoo boo xamante ne nii bokk ñax moom benn ethnie vraiment heureusement tey ñu ngi vivre benn ère bu bees comme je l'ai dit bu wëndu laawa maa ngi koy rendre hommage parce que danaa toog si plateau mu ne boo bëggee def sondage ni Sonko day gagné élection yi rek demal si kër famille nga xool sondage bi fekk na bu yàgg boo demee si kër yi nga xam ne ni Sonko bu demee élection avant midi mu taxali ko ak ñoom loolu doon wax seen plateau voilà te loolu moo mujjee am parce que humiliation bi Macky Sall da ko éviter loo boppam rek mais moom bosom moo gën a pire parce que nit ñi si moom comportement am la ñu sanctionné Amadou Ba parce que Amadou Ba n'était pas président de la République mais moom façon bu mu gouverner Sénégal si la ñu sanctionné lépp lu tax si moom waaw bon maa ngi nuyu Sénégalais yi internet yi di jégalu bu fekkee ni wax nañ fi loo xamante ne c'est un peu débordé mais li ñu doon dund nag moo ko laaj dañu xol yi dafa feesoon amoon na lu ñu téye suñu xol yi voilà loolu moo taxoon ñuy waxee ni bon dina jox di defee bu beneen émission li si dëkk bi. d'accord Arouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax Aba dama lay bàyyi nga tàggatoo joxe sa mot de la fin. waaw Carla wax ji am na solo comme ni ko Arouna waxee rek liñ fi waxtaanee yàlla na doon njëriñ
fi ñu bëgg mu yegg tamit yàlla na fa yegg ndax tooguñu pour wax pour nii rek dañuy wax loo xam ne en tant que sénégalais en tant que ñoo xamante ne dañ ko vivre dund ko mu metti xam li nekk ci réew mi émission bi dafa joxe ko li ci dëkk bi moom lañ doon waxtaanee génn ñu contexte boobu c'est-à-dire dañ def benn édition spéciale rek li xew tey ci réew mi ñu profité waxtaanaale si am na solo xam naa ne mënuñ fi wax lu ëpp luñ fi waxoon di jégalu rek mbokk internet yi bu fekkee dañ fi wax ay wax yoo xamante ni comme ni ko Aaron waxee c'est débordé ñu ciy jégalu nit moo matul lépp lu si jub suñu borom la lu ci dëng ñu xam ne suñu ñun la suñu ñàkk a mat la di leen di jox di daje rek ci yeneen i émission di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkk si yéen jërë ngeen jëf. merci beaucoup Abba maa ngi leen di remercier yow ak Arona bu baax a baax franchement am nañu mbégte ak contenté comme ni ngeen ko waxee rek je peux dire que sénégalais yi dañoo encaissé woon trop sax donc bu ko defee rek ngeen xam ni yenn wax yi buñ ko waxee te mu dëng ngeen jéggal ñu ko c'est pas parce que daf ñu neex ñu wax ko mais dañoo encaissé te nit ki boo demee tey nii ba fees booy défoulé wu sax doo ko tey donc bu fekkee wax nañ fi li nga xam ne dafa dëng wala dafa ñagas ñu ngi jéggalu bu baax a baax donc dinañ dox di daje li ci dëkk bi ba beneen yoon incha allah. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.